dalal ak jàmm ñoo ngi lay ñaan nga abonné wu bu fekkee defagoo ko activer cloche notification bi dana yombal vidéo buñ dugal nga am ko. kii moom wér di yoonu murit am moom la soxla ñu jox ko ngir mu yóbbaale fa mu jëm macha allah. nga jox ko isbu ci awraadi yoon yëpp mais ñu koy sàkk ñoom adina la jami'an insha Allah wala na sunu waa ji moom kenn du leen ko présenté mooy borom jërëjëfe Serigne Touba sukran yaa Seexu Touba mooy Seydi Ahmad Talhi moo waxoon ni jërëjëf Serigne Touba naa ko tasaare fu ne dem na bu Madinatu Munawwara ñu kamara ko mu ni sukran yaa Seexu Touba jërëjëf Serigne Touba min Madinatu Munawwara. jàngatu xasida gës bal bu day la baaxoo jàng ba mujj waa Sénégal gëpp moom ko ji waaw jàng na koy yoon day nañu sax Maroc moo ko fay jàng. ku baax ki moom tasawuru sixaar la jël taalifaat ci mooy bind na ci tasawuru sixaar ak yooyu di waxtaan ba kii tamit Jawharun Nafis la jël taalifaat ci yéem Sëriñ Tuubaa lool nag seetaan naa ko vidéo bu mu ci doon def ay waxtaan waaye moom daa amoon yéene sax bu jàkkaaroo si Muntaxa yëkkatul ko xasida waaye xataay gi tax mënta nekk. bind na tamit ci jàmbaar yi la bokk macha allah joxoon naa ko ba nga ciy liggéey bu rëy moom it waaw jàngkatu xasida nag bëggoon na sax buy dugg fii xasida yi Sëriñ Tuubaa lay jàng waaw boobu mun si جيسية الجيسية أبو الفيض محمد عبد الكبير الثاني الشهيد كان على تواصل بالشيخ الخليفة. آمين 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 شكرا شكرا آمين فرحنا جدا جاهز ما ماليزيا ما يجيبوا هنا الحمد لله. لا الحمد لله الأمة إن شاء الله إن شاء الله kii moom Cheikh Bilal Alxalla nga xam ni Amérique la bàyyi ko bokk ca mufti yu mag ya waaye chaque année macha allah day màggal ci ànd ak am yéene Sëriñ Tuubaa di ko yaatal di ko leeral sam kem kattanam daanaka fu étranger teeru lu ci bëri bëri dañ ko jox kàddu moo waxtaan Sëriñ Tuubaa gën leen a leeralal kan mooy Cheikh Ahmadou Khadim rawat na ci wàllum tawhiid nag moom moo ko daane Sëriñ Tuubaa am na bayitu Sëriñ Tuubaa boo xam ne nee na dañ kaa buñ ko bindoon ci daay wurus sax muy yàlla ndeysaan mooy Cheikh Bilal Alxalla yàlla ko suñu borom sàmm bindal leen ma jërëjëf Sëriñ Tuubaa wala Sëriñ Muntaxa yàlla fi yàgg ci commentaire